salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi dama leen bëgg a wax ne leen répétition bu Sidi Diop ca laa jóge léegi àdduna amul solo ñoo bokk ndey ñoo bokk baay way na ma fa nee na ma doomu ndey Wally Seck Viviane sa yaay way ma lu neex Sénégal ñoo bokk ndey ñoo bokk baay Wally Seck mi nga xamante si nii moom mooy sama waykat yaa ngi dégg moom mooy sama waykat ma bëgg ko loolu ñëpp ko xam te loolu du sensé mais Sidi sunu frère la bu ñëwee Europe dañ ko war a jàppale ndax bu demee Sénégal am fa ndam loolu ndamu sénégalais la du ndamu Sidi beneen bi ci tegu mooy yéen ñiy saytaane ci direct bi ma dégg leen ngeen naan Adama moo foo Adama man du ma foo fi ma far kenn mënu ma faa jële mais Sidi sunu frère la ñu organiser soirée bi sunuy frère la ban danay xamante Sidi taxul yaa ngi dégg léegi nag mu nekk loo xamante nii suba le 30 insha allahu rabbi fii lay amee yaa ngi dégg Wally Seck Abrecia Wally Seck mi nga xam ne man laa moom laa bëgg gis nga boo bëggee nit di ko roy da ngay roy ci li nga xamante si nii moom la nit ki di def xam nga mooy lan Wally Seck xam nga ne du ma yónnee naan ma saagaal ma diw wala mooy jox ay vidéo taat naan ma publier ko parce que Wally xamul loolu te du ko def léegi man yooyu nag dama ko war a jël yu baax yooyu roy ko moo tax may ay reedaat xam ne àdduna amul solo mais yaa ngi dégg mais du question Adama daa foo Adama daa nangam suba le 30 incha allahu rabbi Brescia fii man ak Ndeye Ndiaye Bane yaa sa dernier mariage dama koy takk mu jeex ku ko bëgg a seetaan ñëwal la 30 ñoo bokk ndey ñoo bokk baay yaa ngi dégg man nit ñi xam ne damaa foo wala damaa foo bëgg naa Wally wala bëgguma ko intéressé wul loolu pour nit ñi xam ko Wally Seck rek la intéressé te moom xam na ni ma mel ci moom Sidi sama frère la point final suba incha allahu rabbi le 30 fii ci Brescia way yi ma Sidi way nag neex na lool te dinaa ko dugal wasalaam